asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokk jullit yi nekk nga xamee noonu la leen ko seen télévision Al Mouridiyyah TV digge woon ci seen émission boo xam ne dañ ko jagleel xasaayidul kiram mu jagleel ko xasida Seexul Xadim radiyallahu anhu kon liñ leen ci waxoon yegg si na ñu ngi jéggul bu baax nag ci waxtu ñu waroon tàmbali wuñ ko dara warul ko lu may naafile gi nga xam ne doon nañ ko jël en direct te mu yéex a noppi kon loolu ñu ngi leen ci jéggul bu baax kon ni leen ko digge woon ñëw nañ ci xasaayidul kiram muy jataay dañ ko jagleel xasida ni leen ko waxoon nag ñu war ko séq ak ay boroomi xam-xam yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu woowu ñu ciy dalal suñu xarit sëriñ Fallou Dramane Sylla sëriñ Fallou asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi wa xayri xadimihi wa sallim tasliman kasiran walhamdulillahi rabbil alamin. mbokki jullit yi ñuy seetaan fépp fu ñu mën a nekk ci àddina bi ginnaaw bu ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaajëfal suñu kilifa Cheikh Ahmad al Abdul Xadim borom Touba ñu ngi ñaan Cheikh Sidel Muxtaar suñu borom gën ko fi yàggal gën ko wéral mu yéenee liggéey lislaam ceetu Cheikh al Xadim ak ci jullit ñëpp suñu borom defal ko ci li koy jort. ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. jërëjëf ñoo ngi feggoo tam ak suñu gan gu tedd koo xam ne xam nañ ko bu baax ci lii di njàng ku ci ràññiku la muy sëriñ Bolle Mbaye sëriñ Bolle itam ñu ngi lay nuyu bu baax sëriñ Bolle asalaamaaleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما قد استهل رمضان المعظم اللهم إن حبيبي وقليلي شهر رمضان قد استهل علي يوم الاثنين عام 15 و300 وألف ورحبت به وسلمت عليه بهذه القصيدة فتقبلها مني وبارك لي فيها وجلها فوق ظني في الدارين اللهم رب رمضان سلم لي لرمضان سلم لي رمضان وسلمني لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا سلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بخير الطاعات والسدد معزما عند رب لا شريك له وعند أهل التقى والعلم والرصد لا زلت ما هي عشار وقادية أو طار وتار تآر من القلد وسافدا كل سيتان بما معه ومتفا لسوي الإحسان بالسفد ومسبا كل أحسان نطيق بها
في الدهر أفئدة يا مسب النكد وشائدا كل عام ما نفوس به من جود مخن كريم نافع السيد يا سحر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرقد يا سحر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرقد إني أحبك حب سات طلب من مالكي فيك إسعادا بلا عود ذا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد إليه قد تبت في ثعبان عن رجب مجددا فيك فصلي بترك ددي وزعت بأغذي كتاب الله فيك حنا إلى ارتحالي يوم السبت والأحد وشعت بحبك حب الذات يا أملي وكن حبيبي يوم الحول والكمد إني أحبك يا سهر الصيام بلا قس فأعلا وترحيبا بلا عدد إني أحبك يا سهر الصيام بلا خس فأعلا وترحيبا بلا عدد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآل صحبه واجعل هذا اليوم يوم مضي بما تحب وترضى أبدا بلا التفات وتقبل مني الحمد لله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf sëñ Bollé ci ubbi googu nuyoo boobu loolu rek annoncé nan kon jataay bi ak li ko tax a jóg waaye ba damay ñëw ci commentaire boobu ma jox sëñ Yuusu mu nuyoo ba noppi moom mi nga xam ne te moom la ñu fas yéene àndal ci njàng mi ak daaj yeeg njàngeen yeeg ak ni ko mag ñi daan defee ñu roy ko si ñoom loolu lépp ñu fas yéene ci ànd ak muy suñu chroniqueur sëñ Yuusu ñu ngi lay nuyu. jërëjëf sëñ Ahmadou Touré kon maa ngi delloo nuyoo sunu gan yu tedd yi sëñ Mouhamadul Fadel Sylla dara man ñu ngi koy nuyu di ko ziar tey bég lool ci dikk gi mu dikk fas yéene ànd ak ñun penc mi nga xam ne pencum xasaayidul kiram di sant bu baax it sëñ Bollé mi nga xam ne rafetloo nañu baax ci ne lii ñuy def te fas ko yéene ànd ak bokki taalibe yëpp fas ko yéene ànd ak mbokki jullit yëpp ndax day waar woo xamante ne li ñu bëgg lépp te di ko wut ñu ngi ci biir ñu gis ne sëriñ bi dimbali nañu ci ba léegi ndaw ñi seen xol ak seen xel ak seen yitte jëmale nañ ko ci xaside yi loolu nag war nañoo rafetloo njort ñu xam ne suñu borom namm nañoo dimbali ndax Seexul Xadim bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ne ko wa bimtidaaxika arjo haahuna wa gadan fawzan wa ribhan wa ridwanan yuqarribuni wal amna min kulli shay'in dimnuhu dararun wa sitra wa nasra fi ahli wa fi watani kon defe naa yéen bu ngeen ko leeralee dina tax ñëpp xam ne nit ñi ni ñu buuree jëm ci xaside yi ndimbalal yàlla faw dina wàcc sunu kaw nu bokk ak mbokk jullit yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Yuusu ci dugg bu rafet boobu leeral nga ne fi ñu jëm fan la ku wax xasida nag xam nga ne xasida sikkar la te sikkar laaj na ay sart laaj na tam ay teggin ndax dafa ñëw ngir defar xol kon boog ku wax sikkar wax jàng wax njàngin ku wax njàngin wax daaj ku wax daaj wax xerawlu déglu wax kaddu wax comportement ki koy def loolu moo tax ñu invité fi sëñ Bollé
waaye nag tey wan nañu kon tey dëgg-dëgg njàng nan la war a mel ci njàng mu neex mi nga xam ne def na ko waaye nag léegi ñu bëgg ànd ak nag ak mbooloo mépp biir réew mi ak bitim réew da ngeen xam ne jotaay bi émission bi ñëw yéen a ko bokk ubbi lañ leen benn serveur vocal boo xam ne ñëpp danañ ci mën a jaar tey nag duñ ko ubbi ngir ñu mën leen a jot waaye képp koo xam ne dugg nga ci biir mën nga ci bàyyi sa message muy 88 628 52 52 88 628 52 52 bu dee suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew tam mën nañoo jaar ci plus 221 33 841 00 57 plus 221 33 841 00 57 ngir wane rek ne ñëpp lañ ko fas yéene bokkal kuréeli xasida yëpp ci biir réew mi ak bitim réew mi ñëpp lañ fas yéene daal fii àndandoo ak ñoom liggéey bi te xam ne liggéey bi ñëpp la ak jàngkat yi nga xam ne tam ay benn dañuy rajas ni ñu koy waxee. yooyu yëpp ñëpp lañ ko ubbil ñëpp ci yem ñëpp itam mën nañoo jaar ci serveur bi vocal bi ma waxoon léegi wala ñu jaar ci numéro téléphone bi fekkente bitim réew lañ nekk waaye nag ngir xuus ci biir liggéey bi dañuy ànd ak suñu gan sëñ Fallou Dramane laaj ko sëñ Fallou lan mooy xasida baat bi mooy lan. bismillahi rahmaani rahim ca tënk rek kon xasida ci làkkiinu arab dafa am yu koy jiitu dañuy wax ne yëpp baat yoo xam ne ñu ko toggalee maanaam bépp tarkib boo xam ne nekkul mooy lu ñu wisar wala mu nekk sajan mooy loo xam ne mujj gi day niroo te du way lépp loo xam ne waxinu arab la te nazmu wuñ ko nga xam ne dañ ko nasr wala ñu sajon ko luñ nasru mooy loo xam ne mu jëntal ga luñ sàmmonteeg mu niroo luñ sajon mooy loo xam ne boo ne woon boo jeexale woon yaqiluun yuminuun lay jeexe waaye nag mën naa gën a gudd way mën naa ba gudd a gudd ba maanaam du tolloog way su dee way nag ci arab mooy li ñuy wax ash-shi'r dañ ko tuddee an nazm di ko tuddee al xarit nazm nag lu tolloo lay doon loo xam ne soo waxee mën nga ne mustafilun mustafil nga xam ne man day toggoo su dee sajo moom mën naa doon lu ëpp loola su ko defee nag soo waxee ci arab li ñuy tuddee shi'r te di ko tuddee nazm te di ko tuddee xarit soo ci defee benn bayit loolu day tudd bayit moo tax Sëriñ Tuubaa ci baxaru xafif dafa wax ne yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili xablu kunta tabibi su fekkee loolu rek la yem ci loolu la ñuy tuddee bayit su fekkee ne nag dafa mat juróom te aggut ci juróom-ñaar loolu dañ ko tuddee abyaat wala ñu tuddee ko qita shi'riya sëriñ bi sax moom abyaat la ko tuddee ndax li ëpp allahu da ci tënk yim bind te tuddee ko allah te tënkee ko allahu matul xasida ndax xasida dañuy wax ci arab mooy lu ëpp juróom-ñaari béy jëm kaw fii lay tàmbalee doon xasida su juróom-ñaar du tudd xasida abyaat lay tudd moo tax sëñ bi de hazihi al abyaat allahu fu mu defee lu nuroog xasida te du xasida day wax hazihi al abyaat yële bayit lu mel ne allahu tëgg na ci ay abyaat yu bari yoo xam ne ci dimension qita shi'riya ci arab xasida nag mooy loo xam ne benn bayit ñaar ñett ñeent juróom benn mat na ko lépp lu mat juróom benn way ba junni way ba ñaari junni way loolu lañ tuddee xasida ci arab su ko defee nag kon nañ bàyyi xel ne lépp loo xam ne waxi arab la te mu am peese te mujj ga am nañu wax xaafiya mooy maanaam lu jeexe aw araf lu mel na nuun wala mu jeexe miim bu fekkee araf bu jeexee miim la dañ ko tuddee miim ya xasida gi lépp bu jeexee miim su fekkee laam la jeexee dañ ko tuddee laam ya su fekkee dafa jeexee taa yi lañ ko tuddee kon xaafi mooy la mujj
su fekkee miim la miim yi lañ ko tuddee su noonu yi lañ ko tuddee ñu ne nag ash-shi'rul mawzun ak lu ñuy wax ash-shi'rul hurr shi'rul mawzun mooy lépp loo xam ne dañ koo peese mu tolloo loola fukki buxoor ak juróom la am ku ñu wax imaam Xalil moo ko sos nga xam ne mën nañ caa tudd kaamil waafir muqtarib hazaj mutaxaarab basit tawil rajas xafif ramal mujtas munsharix mudaari mutadaarik ak sharia as-sari yooyu mooy li ñuy tuddee maanaam shi'ru ci arab loolu fi lañ fekkul islam fekk ndax yàgg na fi wala déet. maanaam ash-shi'ru al-arabi yi yàgg na ci arab yi daanañ way daana peesewu nag am na yoo xam ne daana nekk mawzun am na yoo xam ne daawul nekk mawzun waaye biñ sosee buxoor yi yàggut soo xoolee waykat yi doon jiitu daawuñ tënku ci xam ban baxaru la ñuy wayee waaye nag daanañ tënku ci wax ja màndaxe way yàgg naa am ci bi lislaam ñëwgut bi nag bi mu ñëwee ba noppi itam am na ndax way dafa doonoon loo xam ne dañ ci daa jàllale message maanaam moo taxawaayu presse comme maanaam as-saxaafa comme léegi jumtukaayu xibaar yi ngay gis tey bu njëkk boo masaa am loola ñor ci way nga koy jaarale mu siiw soo bëggee rafetal mbir ci nga ko daa jaaral rafetal ko soo ko bëggee ayibal ci nga ko daa ayibal soo bëggee dénoncer mbir moo xam ne day àgg fi mu war a àgg fépp da nga ko daa jaar ci way way daal mooy jumtukaayu tas xibaar goo xam ne moom la arab yi yoroon njëkk lislaam xataa jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax way moyen de communication la woon dëgg la bala ñu ñëw nag ci lan moo wuutale xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ak xasida yooyu lan mooy wuute ba lañ koy ñëw nga may ma rek ma wax waa ñu ngi àndal adduna bépp yi seetaan ne kat mbir mi ñi ngi ci àndal tam tey ak kuréel 1 bu Hizbut Tarqiyyah ñoom it ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi incha allahu taala ñun ñoo ànd balaa may ñëw ci lan mooy nag ginnaaw xasida nekkoon na fi avant l'islam bi l'islam dikk itam xam nañ ne xasida nekk na fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na waykat yu mag ku mel ni Kaab ñoom Asaan ak ñeneen ñoo xam ne ci biir way sëñ bi sax xasida sëñ bi da ngay gis ne daan na wax bëgg a dem ba ci yàgg mu ne raw na leen te ñooñu daan nañ joriku daan nañ yëkkati xasida ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi di leen may dem bay futti mbubbam di leen jox kon yëkkati xasida tamit bi lislaam dikkee fekk na ko fi daan nañ ko defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag kon ñu bëgg a ànd ak suñu kuréel 1 Hizbut Tarqiyyah bala may ñëw nag ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi lan la wuutee nag ak xasida yi gaa ñu baax ñi kon ñu ñaan suñu réussir rek moo ci bu fekkee éléments yi jege na mu tegal ñu nag dëgg-dëgg kuréel 1 bu Hizbut Tarqiyyah ñu xool ñoom ñi nga xam ñoom lañ ànd ak ñoom tey ñooy suñuy gan. jërëjëf Cheikh Ahmadou Touré jërëjëf mbokk yi bàyyi xel seen télévision Al Mouridiyyah TV ginnaaw bi ñu leen siyaaree ndokkeel leen nuyu leen mboolem ñi nga xam ne yéen a toog ci plateau bi seen émission Xasaayidul Kiram premier numéro seen télévision Al Mouridiyyah muy émission boo xam ne moom lañ jagleel xasida comme neen ngeen ko déggee mu yaatu lool ak ni nga xam ne nañ ko farañ fàccee ci plateau bi fii nag ñu yegg ci tey fii si daara Hizbut Tarqiyyah bi nga xamante ni bii moom nekk fii si diwaan Ndakaaru quartier Mariste dañ fi ànd ak waa kuréel 1 bu Hizbut Tarqiyyah kuréel 1 bu Hizbut Tarqiyyah ànd gi ñuy ànd ak moom mooy li nga xam ne moom la ñuy wax taxum njàng muy rubrique boo xamante ni bii ngeen saa su nekk seen émission Xasaayidul Kiram Xasaayidul Kiram bala ñoo yegg si li nga xam ne mooy leeral ak li nga xam ne moo jëm si njàng mi dañu ànd ak kenn koo xamante ni bii jëroon la si daara ji sëñ Pape Assane Diouf mi nga xam ne mooy responsable espace culturel fii si daara Hizbut Tarqiyyah ngir mu dikk si li nga xam ne mooy taarixub njàngum kuréel fi nga xamante ni bii mooy daara ji sëñ Pape Assane dinaa dañ la siyaar yéen ndokkeel la si weer wi duñ doon xam bëggoon a xam li nga xam ne mooy taarixub njàng si daara ji nan la tëdd. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu si Cheikh ñoo ngi lay nuyu di nuyu itam ñi nekk ci plateau bi yaakaar naa taxawum njàng moom buñ ko waxee te wax taarixum njàng balaa ma ñëw ci daara ji sax damay wax taarixum njàng ci yoonu murid ci boppam du nag si su ko mu ngi ci plateau bi dina ci gën a ñëwaat waaye ñu xam ne taarixum njàng moom mu ngi tàmbalee ci sëriñ bi ci boppam moom mi bind xasida yi mag ñi wax ne moo ko daan jàngal boppam ba bari ci ay daaj yoo xam ne ci moom lañ ko dégg wala mu sax ko ña ko daan jàng kon yaakaar naa taarixum njàng moom da nga naan taarix la boo xam ne moo ko yoonu murit ñoo ànd
mag ñi doon ko jàng ci kanamam mu daan leen jubbanti di ànd ak ñoom loolu mooy dox ba Hizbut Tarqiyyah deful leen lu dul day roy kon taarixum njàng ci Hizbut Tarqiyyah mooy dañoo gis ne rek buntu la boo xam ne mag ñi daañ lañ ci liggéeyal Sëñ Tuubaa te muy buntu bari ay njëriñ mu bokk ci activité daara ji waaye jubluwuñ ci dara roy loolu nga xam ne cosaan la ci yoonu mooy njàngum xasaayit yaakaar naa kon taarix bi moom li ci aju ci ay détails du ñàkk dañ ci ñëwaat ci rubrique yi nga xam ne moo ci aju Sëñ Tuubaa nag dafa wax ne mbooleem mbootu tudd yàlla yi ma ngi ci xasida yi moo tax itam kon ñu jox ko fonkeel gi ñu ko jox di sonn coono yi ñu ci sonn ba sunu borom ubbil ci ay bunt yoo xam ne yaakaar naa bu ñu àndee ci kanam détail bi di xasaayul kiram bokk ji nañ ko gisal seen bopp Sëñ Cheikh kon ñoo ngi sant bu baax. jërëjëf sëñ Pape Assane jërëjëf si leeral yu am solo yi nga xam ne dégg nañu ko mu jëm si li nga xam ne moo di taarixum njàng war nañoo sax si yoonu murid gi yëpp waaye tamit ñëwaat na si taarixum njàng si daara Hizbut Tarqiyyah comme ni mu ko sàkkoo tamit sëñ Youssou Diop yaakaar nañu ne dina ci dellusiwaat ni mu gën a yaatoo ni ñuy def ak yéen nag moo di li nga xamante ni bii moom lañ leen digoon léegi ànd ak waa conservatoire national maanaam ñi nga xam ne ñooy saytu njàng mi fii si daara Hizbut Tarqiyyah ci njiital sëñ Ablaye Diop ginnaaw bi ñu ko siyaaree moom it ndokkeel ko si weer wi nga xam ne moom la ñu nekk ñuy door xasaayidul kiram sëñ Ablaye biñ ko defee bande annonce bi ñi doon xaar bëri na appel yi ñi ngeen jot bëri na ñiy sàkku ay leeral bëri na tey ji li ngeen di xamante ni bi moom ngeen di digtal ñi nga xam ne ñoo yëngu si wàllum njàngum xasida lan lay doon si émission bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. kon ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel émission bi di xasaayidul kiram kon yaakaar naa tey jii ñu ñëw di leeral lépp loo xam ne jëm na si wàllu njàngum xasida fii si daara Hizbut Tarqiyyah loolu nag kuréel gii ngeen gis mooy kuréel numéro 1 bu daara Hizbut Tarqiyyah loolu rek yaakaar naa boo xoolee image bi da nga gis mboolem ki nga xam ne bokk nañ si di sant ñëpp si nga xam ne bañ dalee lancé émission yi ba léegi ñi nga xam ne jot nañoo woote wala jot nañoo sàkku ay leeral gis nañ ko takk na lool te ñu koy bàyyi xel. léegi nag ñu ñëw si wàllu keneen njàng nag boo ko déggee mooy li nga xam ne mooy base njàng bi si boppam moo xam boo ko doon mën a ba misaal mooy da nga naan mel ne riim moo xam xajji wala yëkkati dañ ko tuddee samp wala ay tolluwaay yoo xam ne dana doole ko si biir njàng mi ginnaaw ñoo ñett yooyu ma njëkk a lim si loolu nag si waa Kër Sëñ Sàmba buñ ko tàmbalee si seen xeeti daaj yi muy bëxër jësu bi wala bëxëru mooy bi wala daaji tawil bi muy muqaddimaat wala lu mel ne basit mel ne wajjatukulee za xurbin wala yu mel ne busra loolu loo si gis rek seen i njàng ñetti keno yooyu la am. léegi nag kuréel gi ngeen gis seen wàllu organisation dafa am comité pédagogie lu mel ne ay études de recherche nga xam ne ñoom ñaar étude de recherche mooy ñi nga xam ne ñuy gëstu njàng mag ñi di koy indi buñ dikkee wàllu comité pédagogie bi ña fay nekk seen xam-xam day màcc si xam lañ njàng xam nu ñuy organiser njàng xam nu ñu koy tënkee ba mbooloo mën koo jàng loolu bu ko defee ñoom it am nañ si wàllu liggéey boobu lu mel ne tamit ñi seetu wàllu prestation xam ne événement yi Hizbut Tarqiyyah am yëpp moo xam màggal la moo xam gàmm la moo xam poroxaan la moo xam beneen événement Mbàkke Kajoor wala Daaru Muxti ñoom it day am fànn boo xam ne ñoom ñoo koy ànd ak mboolem kuréel yi nekk si biir Hizbut Tarqiyyah si biir réew mi ak bitim réew loolu nag moom moo làmboo tënk lépp si wàllu conservatoire tënk wàllu seen liggéey ba mu mën a nosu doon benn ginnaaw loolu dikk si yéen si kanam liggéey boobu ni ñu koy mën a defee si wàllu njàng mi. jërëjëf sëñ Ablaye Diop si leeral yu am solo yi nga xam ne leeral na ko si li nga xam ne moo jëm si kuréel gi ak njàng mi nga xamante ne bii noonu lañ koy toppatoo fii si daara Hizbut Tarqiyyah kon sëñ Ahmadou Touré dañ leen delloo antenne bi ngeen wéyal li nga xamante ne bii mooy jëm si li nga xam ni moo di xasida yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo say invité. jërëjëf yaakaar naa ne li mu wax leer na lañ ñi ci ni nga xam ne noonu lañu daan yittiwu ci njàngum xasida te roye ko ci mag ñi daan ko sonne léegi sëñ Yuusu dégg nga kon ni mu ko waxee nga xam ne wane na
technique yi nga xam ne moom la ñu war a jàngee xasida yi wax naa léegi ne ku wax sikkar wax jàng ku wax njàng wax njàngin ku wax njàngin wax daaj dégg nga li mu ci wax léegi ak yittewoo gi ñu ci yittewoo ni ñu ci sonne léegi kon Hizbut Tarqiyyah ñu xool ba xam kon yow bi nga xam ne yàgg nga ànd ak ñoom ci kuréel yi naka ngeen daan sonne ci njàng mi ak répétition yi ak di ko jiima dëppaleeg njàngu mag ñi nga xam sosu leen fi dara waaye da ngeen a ñëw fekk naka mag ñi daan jàngale Serigne Touba rawatina waa Kër Serigne Massamba ngeen ñëw roy leen naka la mbir mi demee ak naka ngeen ci daan sonne. jërëjëf defe naa si Mamadou Touré si Ahmadou lii nga wax ni lu am solo te lu may sawar ci li ma ci xam ak kës néew ma leeral ko ndax dafa bokk ci ponk yi nga xam ne daara ji ba mu sosoo ba tey fu bokk ci ponk liggéey bi njàngum xasida mi activité la yoo xam ne dafa fekk ci yeneen activité yoo xam ne soo leen boolee moo tudd ak murit ndax murit ku ne xam ne ne jaamu yàlla ak liggéey lañu fi Sëñ Tuubaa bàyyee moo tax daara ji bi ñu fi dikkee dañ fi fekk programme boo xamante ne waxtu jàng alxuraan bu jotee ñu xam ne dañuy jàng alxuraan waxtu jàng xam-xam bu jotee dañu war a jàng xam-xam waxtu tamit li nga xam ne mooy jëmmi liggéey yoo xam ne dañ koy def di ko defal Serigne Touba di ko defal yoon wi bu jotee ñu war koo def waxtu ziyaare Serigne bi bu jotee ñu def ko waxtu jàng xasida it bu jotee ñu def ko nga xam ne loolu lépp boo ko defee day am jeexit ci yow fexe ba àdduna du fëkk ci yow dara ba nga mel melokaan woo xam ne moo dëppoog ni Serigne Touba daan yare njàngum xasida mi nag ci daara ji école la fi su may wax école la fi li ma ci jublu mooy ñu xam ne école moom boo ko xasee wax am tàmbali ba pare am ay niveau di màgg di dem école boobu li ci jiitu ci li nga xam ne moo ci sart yi nga xam ne moom lañ mës a doxee ba muy tàmbalee ba tey mooy ñu xam ne école la boo xam ne laaj na waajtaay ci wàllu sell laaj na waajtaay ci wàllu pas-pas ndax way boo xamante ne day taxawaayu jaamu yàlla taxawaay boo xamante ne sax bu njëkk li nit ñi daan am ci xalwatu mu mën la koo fàggul te doo dugg xalwa loolu Serigne Touba liggéey ko ci diggam ak boromam ba noppi bu dee wayit li jaadu mooy soo ciy sóob nit waajal ko ci mu xam ne du way boo xam ne wayu saayir la waaye dafay loo xam ne su ko nit ki def na waaj ci wàllu pas-pas ak fonkeel xam ne waxande la woo xamante ne xaside yi mbooleem yiw yi ñu soxla àdduna ak alaaxira mi ngi ci biir te li koy ubbi mooy ñu fexe ba ànd ak laab ànd ak sell ànd ak pas-pas te li ñuy def ñu def ko ngir jëmmi yàlla loolu dafay loo xam ne moom dañ ciy tàggat nit ki bu baax a baax a baax leneen li ci des it mooy nga formé ko ci araf ndax tamit nit ki mën na jàng xasida waaye su araf yi leerut mën na dem ba safaanal wax joo xamante ne sëriñ bi lii la mu wax leneen xam nga boo jëlee xasida gu mel nii midaadi nga mu ne la midaadi wa qalaami li man zax-zaxal yamma kama zax-zaxa sheytaana wal jahla wal xamma xam nga di nga dox tuuti mu ne la xidmati ramma nga gis koo xam ne danaa xidmati rama bu ko saddul day mel ni safaan lay wax yàlla yéwénal la sama liggéey nga wax ne sànni na ab liggéey loolu waliyaasu billah loolu dafay loo xam ne kon dañ lay former ba nga xam ne doo fekk shadda wala nga fekk lu ñu war a xëcc wala araf yoo xam ne dafa mel ni lu nuroo te bokkul nga di ko jaxase moo tax école la boo xamante ne ak li ñuy wax tam léeg-léeg ci daaj yi gis ñoo xam ne ay yee lee waaw yooyu yëpp yoo xamante ne day mel ni mën na soppi sax wax ji moo tax dafay école nag buñ ko xasee wax mooy lay tax nit ki jóge benn niveau jàll benn niveau imtixaan lay doon dañ ko ci natt waaw ma léegi ndax ci daaj yu mag yi rek ngeen yemoon daaj yi comme kàkk Sëñ Massamba ak ñu mel noonu ndax ci yooyu rek ngeen yem wala am na daaj yoo xam ne tam yéen sos ngeen ko fi ginnaaw bi yokk ko ci daaj yooyu xam nga daaju mag ñi dafa am loo xamante ne lépp looy def li tax nga ko ciy tàmbali mooy loo xam ne Serigne Touba déggoon na ko ci noppam mënta bokk boo ko seetloo nit sax mën naa fent daaj sos lu bees waaye bu doxee tuuti nga bëgg ko mu soppiwaat ko waaye nañ daan jàngee moayi bu ci jamonoy Serigne bi ba bisub tey boo ko tegaatee day yees ndax dégg mu ko daan dégg loolu dafay loo xamante ne moom bokkut ak lenn léegi waaw loolu léegi nag waaye loolu jotewul dara ak jëmmi école suñ ko xasee wax développement faw mu am faw mu évoluer te xarala itam bu xasee ñëw da ngay daal di gis ne daaj yi at mu jot saa su ne
am na luy génn ñu ngi fent loolu lépp baax na waaye nag dafa am ay sart lu caagin loo xamante ne dafa mel ni lu neex ci nopp rek nga daal di indi daal di koy daal di koy faw mu doon loo xamante ne base bi day doon loo xam ne ak teewlu dina ci am ndax teg daaj boo xamante ne la muy sabab muy nit ñi dafa mel ni teewlu dootul am mel ni daanaka yëngatoog fetta soog waxtaan ak yuuxu dafay mel ni loolu bokkul ak objectif objectif u njàngum xasida li ci jiitu mooy ak teewlu kon faw daa ci mu am xam nga sànq sëñ Abdoulaye Diop wax na ne dañoo am comité pédagogique moo tax may la école la daanaka sa université la comité pédagogique bi dañuy seet bu baax dina am daaj boo xam ne nit ki mën na cee aalu ba yaakaar ne dañ waaye su jaaree fi nga ko war a jaar yëpp ba valider ko da ngay daal di gis ne balaa muy génn faw mu tege ci yow. baax na dañ jël ci yow léegi bëggoon na ma laaj sëñ Bolle Mbaye sëñ Bolle bëggoon naa laaj ba xam xasida gi nga jàng léegi ban daaj la ndax daaj bi yaa ko fent wala daaju mag la boo mag ñi la wala lu mu demee dëgg. waaw damaa bëggoon a xam ba xam daaj bi nga daaj léegi ndax daaj bi nga daaj léegi yow yaa ko fent wala daaju kenn ci mag ñi la. daaj bi daaju Serigne Moustapha Sy. daaju Serigne Moustapha Sy la. moom lañ ko jële waaw. jërëjëf léegi kon dégg nañ wax naa leen sànq ne la yëkkati xasida ci kanam kilifa tàmbale nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom Hassan ak ñoom Kaabu daan nañ yëkkati ay xasida ci kanamam waaye sëñ Fallu bala may ñëw ci loolu tam ma xamal mbooloo mi ni leen nii ñu dalalee tam kuréel 1 Hizbut Tarqiyyah tey jii noonu la ñuy dalalee tam ëllëg yeneen kuréel yi ci xasida yi ak yeneen nit yi jàngkat yi nga xam ne ay benn lañ nañ xam ne daal émission bi ak jotaay bi ñëpp ko bokk biir réew mi ak bitim réew waaye sëñ ginnaaw wax nga sànq ne xasida daan na am avant l'islam bi l'islam ñëwee itam am na mu ngi wéy di am ba léegi ñu bëggoon a xam xasida yi sëñ Tuubaa lan moo ko wuutaleeg yeneen xasida yi sëñ Fall. waaw bismillahi rahmaani rahim ngir leeral ci li weesu mel ne maanaam dana xaw a sore lool ak plateau bi fi mu tàmbale ash-shi'rul arabi rek lañ doon leeral maanaam jëmmi woyu arab rek dimension bi mu amee woon njëkk l'islam su ko defee kon faw rek ginnaaw waxtu yi dafa gàtt danay indi lan mooy xasida maanaam ci tasawuf dafa ëpp doole dañuy wax ash-shi'rul arabi ash-shi'rul arabi mooy lépp jëpp wax joo xam dañ koo toggale rek nga xam ne yaakaaruñ ci barke waaye xëy na ay way la ci arab loolu faw ñu tudde ko nazm wala xarit wala shi'r loola nag maanaam mooy lépp luñ bind ci langue arab te nose ko su fekkee nag xasida mi jubloo wax nag ci tasawuf faw itam ak leeral da ci am ndax dafa sorante ash-shi'rul arabi faqat maanaam nga wayu arab kese ndax nit ku nekk mën naa way ay arabam te du làmboo leer du làmboo barke ni nga xamee ne Sëriñ Tuubaa wax na ne Kaabun wa Hassaanu wal Busayru qad baron wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asrar Kaabu ak Hassaan ak Busayru kenn ku ci ne ay taggkat lañ ci làkku arab waaye seen tagg ya ak seen làkk ya ñu doon làkk ci arab di ko nose dafa ëmboon leer ak barke ëmb ay secret kon li tax ñuy wax xasida am njëriñ ga mooy ëmb gëm ëmb leer ak ëmb gëm ëmb barke loolu nag nitu yàlla yi bare bari def nañu ay xasida yoo xam ne seen diggante ak seen borom ñoom dafuñu ko woon moyen de communication di ci jàllale seeni wax ju rafet ak ju ñaaw waaye ñoom dañ ci doon ñaan yàlla di ci ñaan yàlla di ci wutu xeetli ko di ci tagg yonent bi di ci bàkk yàlla di ci ñaan di def tawasul ci gaa yu baax yi loolu ahlu tasawuf ñoom noonu lañ déggee xasida moo tax seen xasida yi dafa am barke am leer ñu jiitu woon Serigne Touba nag am na ci ñoo xam ne seeni xasaayid ba léegi ni boo demee ci diwaan yi da ngay gis ne maanaam ay xasida yu am leer ni nga xamee ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam kuy wax Kaabu ak Xasaan ak Busayr seeni way wala seeni xasida yéen doon tagg ëmm na leer ak barke ngir def gi ñu ko doon def ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ay jikkoom yu rafet waaye di wax ay yonent bi teewee ko ba nappi wax jooja daa doon luy jeexital ci dënn ak ci xol nit daa ci jariñu yonent bi itam déggal ko boppam loolu nag dafa gën a yaatoo ba jamono yi nga xamee ne nitu yàlla yi li ñuy wax tasawuf ak tarixa gën naa yaatu ci lislaam
mboolem nit yàlla yooyu yëpp ku ci ne def na ay tawassulaat maanaam ay ñaan ay dog li ñuy wax ay ahzaab ay istigaasaat yooyu yëpp am na ci ñoo xam ne dañ koo def te woyuñ ko daf ko nasr am na ñoo xam ne seeni ñaan yi jox si doxale seen diggante ak seen borom dañ koo def ci lu dul aw way daf ko nasru am ñoo xam ne seen diggante ak seen borom dañ fay doxale li ñuy wax xasida loo xam ne dañ ko bind ci langue arabe ba pare nose ko bokkut ak xeeti daaj yi ñu doon wax daaj yi loolu insha la tudd insha xasida kilifa gi moo koy def digganteem ak boromam wax ci ay waxi arabam ñaan ca yàlla def ci biir ñaan ya ak barke ak mbóot ak i sekkare ki koy yëkkati nag maanaam insha maanaam sadd way lay tudd loolu mooy daaj kooku di ko yëkkati nag li nekk ci xasida gi ci leer ak ci mbóot mooy jeexital ci baat bu neexu ki koy wax ak wéru wax ji su defee nag jeexital ci dënn ki koy déglu loolu moo waral ngay dégg lëj yoonu murid sax daanañ am nañu wax ay sataxaat ay jël daana am waaye nag leer gu bari gi nekk ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi ak ki ko taalif fi mu tolloon yàlla bi mu koy taalif yi ciy madx ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yi ci bàkk suñu borom ak yi ci xam ne dañ ciy signante ay contrat ci digganteem ak boromam ci liggéeyal ko ci gën a waaj ak yi nga xam ne yu ko yàlla may la jagleel ko yooyu bari leer ak bari barke gi nekk ci xasida yooyu ak tolluwaay ki ko doon def bu bokkee bu àndeek maanaam ki koy jàng sellal ko xolam fees dell ak ngëm ay araf leer ñu wàcce ko ci wàccuwaay bi ñu war a wàcce jàngum xasida muy maxaariju ko bi génn ni ko sëñ Yuusu waxee barab bu ñu war a sédda nga xàmmee ko fi ñu warta sédda nga xàmmee ko araf bu ñu war a maska kasra wala fatxa wala damma yépp nga xàmmee ko mooy maska lonk ak nga xam ne doo ci jaxase dara lenn lu ne lépp fa ko sëñ bi tegoon nga ko teg loolee wàccuwaay bu rëy la am ci xolub ab taaliba murid loolu moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu danañ nettali rek lenn ci xasida yi jiitu woon ngir war na la ne xasida ci boppam lépp luñ bind te nose ko te nitu yàlla bind ko ci biir yoonu yàlla te loola ëmb leer barke ba mu àndal ci àddina ak ci àllaaxira loola yàlla daf ko tënk ci may gaa yu baax yi da nga ciy gis benn xasida boo xam loo xam ne du tolloo xasida sax ab yaat lañ koy mën a wax ndax du mat juróom-ñaari bay mat xasida am na Abu Nuwas bi mu faatoo dañoo fekk ci ngeganaayam mu bind ci yaa rabbi in azumat dunubi kasratan fa laqad alimtu bi anna afaka azamu ad'uka rabbi kama amarta tadarruan fa ida radadta yadi fa man za yarhamu lu mat juróomi bayit la nga xam ne matul xasida bi mu ko ngeganalee maanaam boppam daa ci tëdd rek xasida gi li muy wax maanaam day wax ne ko yow yàlla day man jaam bi jàkkaarloog yow donte samay bàkkaar bari na sañ njéggal ko ëpp te itam man su ma tàllalee loxo yaakaar la jàpp naa ne doo damm sama loxo ndax yow sëg mbaax ëppante naa nit ku lay mooy nit ku ni ku amul benn yaakaar ci yow ngay damm loxo loolu rek bayit yooyu matul xasida sax géganoo gi mu ko doon géganoo di ko yëg ci diggante mag boromam bi mu faatoo yàlla ko cay jéggal sa soo xoolee yeneen xasida yoo xam ne Ibnu Masis def na ko yooyu dañoo wax ne yaa may yara maa fi damir wa yasma antal mu'idu li kulli ma yatawaqa ay xasida yu bëri la yoo xam ne jiitu na sëñ bi dimension bi mu amee woon ci boo ko jàngee yàlla defal ci yow def ci yow ay mbóot yàlla wuyu la yooyu day wane ne kon xasaayidul kiram maanaam xasida yi jiitu woon ci tasawuf daana jariñ di jeexital bi sëñ Tuubaa ñëwee nag moom te jiitu leen ci yàlla gën leen a fees digganteem ak borom ëpp leenuk leer gën leen a bëgg yonti bi daj ci lu kenn dajut moo tax moom itam xasida yim bind noonu la feese ak leer ak mbóot nga xam ne xasidati faaqat qasaidal kiram wali taxuudu abadan xayral maram nekka noonu nga xam ne da nga daa yaakaar xasida yu njëkk yi yu nitu yàlla ya di ci am ay secret di ci am ay leer waaye di ci am njëgg di ci am barke Sëriñ Tuubaa mboolem secret yi ko jiitu woon yépp jël na secret yooya dugal ko ci biir xasida mboolem istixaasa dog boo xam ne nitu yàlla da ko amoon te docteur nasmu da koo jël dugal ko ci ay xasida loolu li tax nga xam ne xasida yi Sëriñ Tuubaa boo ci yemee jàng xasida yi ñeneen jiitu woon ñëpp ak ñeneen a ñëwaat jamono moo tax xisbu sayf yi ab xasida la bu am doole maanaam ab nasra la boo xam ne bu am doole la ci secret yi nga xam ne secret tariqa tijaan yi la bokk Sëriñ Tuubaa daf koo résumé tuddi ko sindi bi soo xoolee dalaa elu xayraat maanaam ab nasra la boo xam ne bu am doole la ci tasawuf Sëriñ Tuubaa dafa jël li ci am solo dugal ko ci wasitu rubuux soo xoolee al jawahirul lammaa am na ci ñaan gu ne Cheikh Sidi Muxtaar joxe woon na ko fi daaw
allahu hayyun samadun wa baaxi subhanahu wa ko def na ba waxi ñaan gu siiw la woon goo xam ne dañ ci daa mucce ci bu mbam masaa am wala tiitaange wala njàqare loolu soo demee ci biir jawahirul lammaa da ngay gis ne dog bu fi yàgg la waaye Sëriñ Tuubaa da ko indi dugal ko ci biir xasida ba mu gën a jege al-ghunya lil Jilaani mbooleem dog yi nga xam ne dafa amoon ci aqtaab yi ak xaws yi ak ñi jiitu woon Sëriñ Tuubaa jël na loola lépp boole koog li ko yàlla may dugal ko ci biir xasida yi loolu moo tax xasida yi ci boppam suñu borom defal na ko ci ay jagle ak i secret yoo xam ne nekkul ci fudul xasida yi Sëriñ Tuubaa loolu sëriñ bi da cee wax lu am solo dafa wax ne yaa man wahabta lii fi madhi alayhi salatu wasalaam maa lam yakun li gayri qattu wala yakunu li gayri abadan mimma yasurru wa yanfa wala yadur ne ko yow yàlla yaay ki nga xam ne yaa ma defal ci tagg gi may tagg yonent bi salaa salaam ci mbootum xasida yi ma tagg sama digganteeg yonent bi defal nga ma ca loo xam ne kenn mësu koo ko am kenn mësu ko am te kenn duutu ko am te li ci nekk ci njariñ ak mbégte noppi naa am fenn fu ci xasida. jërëjëf sëñ Fallou dëgg indi nga ci njariñ yi nga xam ne xasida sëñ Tuubaa yi làmboo na ko ak wuute gi mu wuuteeg xasida gaa ñu ko jiitu woon xëy ne maa ngi ñëwaat ci loolu insha allah ci njariñal xasida yi ndax émission bi tamit nañ xam ne insha allahu émission bu ñëw dañ ko wutal mawdu benn thème bu ñuy waxtaane masalan ñu ne benn jullit yi wala boog jullit yi ci bopp ban wàccuwaay lañ am ci biir xasida sëñ Tuubaa yi fan leen sëñ Tuubaa teg ci biir xasida yi loolu thème la tawassul masalan ban wàccuwaay la am ci biir xasida yi insha allah jotaay bi noonu lay demee jotaay bu ñëw rek émission bu dikk rek dañ ko wutal thème tey suñu temoon tey nag moo nekkoon rek xasida yi sëñ Tuubaa yi te nga wax ci lu am solo te ñu ciy war a ñëwaat léegi wax nga lu am solo xam nga xasida yi itam dafa bari njariñ te fees dell ginnaaw fiq mi ngi ci bari xam-xam fiq mi ngi ci tasawuf mi ngi ci tawxid mi ngi ci ni ñu ko waxee woon léegi salaatu ala nabi mi ngi ci istixfaar ak ay laabir ak ay fatwa yu bari lépp lu islaam di soxla xasida yi làmboo ko wax nga léegi barke te it sëñ boo fekkee dafa bind ne illa yaxaada allahu yumna al qatti wa maddu rabbi arahabatti loolu mooy lan suñu borom daf maa wommatal barkeb mbind sëñ Abibu radiyallahu anhu Mbàkke mas na may jàngal ñuy waxtaan boobu maa ngi jàng Alfiyatu ibnu Malik ñuy wax ba càgg mu ne ñu wax tudd barkelum mu ne barkelum njàng mooy jëfe kon boog Sëñ Tuubaa bu ne yàlla wommatal na ma barkeb mbind ba tax na sama waruwaay yi ma waroon a war ngir dem fu ne di wëri dara noppalu na ndax lépp indil na ma ko ci sama biir mbind kon barkeb mbind mooy yan ku jàng ci téeréem la nga jàng da nga koy jëfe ku jàng ci mbindum sëñ bi da ngay jëfe la nga jàng loolu barke la waaye bu bari ay mbóot tam ni nga ko waxee léegi ndax yaakaar naa mbóot secret wisuul laa ilaha illallah ila tawalifi yaqudullahu asrar la ilaha illallah nga xam ne mbóoti laa ilaha illallah suñu borom da ko jël defal ko ci biir xasida bi waaye itam xam nga dafa am benn bis ci njaareem mu woo mag ñi génne sëñ Malick Ndiaye la wax mu woote génne benn rombu jaan saaru basang la teg ci tablier dem génn ak gaal indi teg génn ci ab téere muy fulkul masuul bi mu génnee téere bi daal di koy wan nit ñi bañ gis ko mu ne lii mooy fulku mooy gaal al fulkul mashxuun mooy gaal guñ sarse daal ne lii mooy gaal daal li la nag waane koy jël waane mooy ku xariñ moo koy jël sarse ko mu yem ci genn gaal waaye nag cuune nga koy jox nee na cuune nga koy jox mu sarse ci juróom-ñaari gaal te du jeex loolu li mu bëgg wax mooy lii mu sarse si daam yi dafa bari waaye itam Sëñ Fallu xam nga tam ne li nga ko waxee léegi mooy maanaam lettres yi dafa am leer wax nga ko tudd léegi xam nga bu dee nasaali noora lisaan al arabi xayrul baraya al hasimi al arabi suñu borom maanaam yéen sallallahu alayhi wa sallam moo jël moo not ci secret mbóot yi nga xam ne moo nekk ci araf yi mbóot yi dafa am araf nee na dafa am ay leer mbóot yi dafa am ay leer nee na yonent bi ci bopp moo not ci leer yooyu def ko ci jox ko Sëñ Tuubaa nga xam ne kon moo tax muy wax sama li nga waxoon léegi ay téeréem ak mbindam kawe mbind yëpp kawe lépp waaye itam jumtukaay yi ñuy waye wax nga ko léegi jumtukaay yi ñuy waye ndax way itam dafa laaj jumtukaay laaj di dégg arab waaye laaj na tam yeneen i jumtukaay yoo xam ne tamit laaj na ko ci ay oro dëgg na yooyu yëpp suñu borom joxe ko ci façon boo xam ne nam ko joxee ndax dafa am xeeti xam-xam ci ay dayoo yoo xam ne xelam kese attunu ko faw day nekk xel moo xam ne dañ koy rabbe li ñuy tuddee al waxyu
moo tax ne lubbi munawwarun bi nuuril wahyi wa xaadile xayrul ulumi muhyi an nahwu wal urud wal bayaanu li wali bayal ayaan lu yëpp suñu borom rekki ko jox ko kon waaye itam suñu borom xam nga jaamu yàlla tam mën na bëri waaye te suñu borom du ko nangu waaye li gën a yéeye mooy suñu borom nangul ko li mu ko wax baygal li bal sa sin min assasine xabilta xasaayidi kama lahu bajjalta ni nga màggalee sama xasida yi li ko tàmbali assasine ba ci bal sa sin waxuma la tàmbali bal sin ba ci moom sin waxuñu ko kon léppi moom da koo nangu kon boog li ko war a li nga wax tam wax nga dëgg xam nga moom soo musaan di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam daawu ko tagg ngi dara daani ila madhi nabi hubbu saati yi ngir bëgg ko waaye itam soo musaan jóg di bind lu jëm ci nit ñi itam dara taxut muy bind lu may lu mu wax li mu wax ne daat nii ilal xatti nasiihatu lil wara li ma tax a bind mooy laa biri bindi fi yëpp kon sëñ Fall loolu wax nga lu am solo lu doy waar lu njëriñ ñu ngi ci ñëwaat léegi waaye dañoo bëgg bala maa ñëwaat ci loolu rek ma dellu ci régie ñu wan ma nag ñu jox ma kuréel 1 bi ñu àndaloon ci Hizbut Tarqiyyah ñu ñëw nag ci li nga xam ne dëgg nag moom la ñuy ittiwoo ci noonu la ñuy sonne ci ngir taxawal njàng wi taxawu ko toppatoo ko ba mu dëppoog na nga xam ne noonu la ko sëñ Tuubaa bëggoon noonu la ko sëñ Tuubaa yare woon ci mag ña ngir ñu doo ko jànge noonu kon waa régie bu ngeen jekkee ñu jokkoo ak waa Ndakaaru ngir ñu xam ñu continuer suñu waxtaan ak kuréel 1 boobu. kon ñu dikkaat si ñaareelu xaaj bi nga xam ne moo jëm si wàll xasaayidul kiraam loolu nag fañ tàmbale woon si njàngam cosaan mi muy waa Kër Sëñ Masamba si xeeti njàngin yëpp muy daal di mooy bi wala daal di jësbu bi wala daal di basit bi xam ne jàng nañ ko si wajjatu kuliya za xurbin ak daal di tawel bi te jàng ko si daal di muxaddimaat loolu nag tey danañ indi si bëxëru basit bi njàng mi nga xam ne waa Kër Sëñ Masamba jàng ne ko si daal di wajjatu kuliya za xurbin boo ko defee dëppale suñu jàng kem ni ko mag ñi defee. Ila
jaana léegi damay li mooy kon ñu roy si wàllu mag ñi ñu ko jàngee kon bu fekkee ne si wàllu système ñu ko tënkee kon rim bi nii lañ ko jël jàng ko ñaari boobaa nag amul daan day simple buñ paree rek lan la gën a amul daan naka lañ koy rim mu simple wajjatu kulli yaasa qalbina la wala ah hillan wa hibban wa sawin ila la waaw dañ koy leeral ñu dégg ñu xam ko pour mu doon benn rek wajjatu kulli yaasa qurbin min alay hillan wa hibban wa sawin ila Allahu akbar min Ablaye xaaj bi tamit ma kuntu afalo bon systématisation bi waaw waqani ya durratak liman wa wajani naban bila dhullafin ashukru lillahi kon si la bay dañ doon laaj maanaam wàllum njàngin kon ni nga ko jàngee nii xam naa ne mooy original bi da doon ko royee waaye tey jii boo doon ko doon tënk ci nga xam ne ñi nga xam ne dañuy tool tàmbali njàng naka la jàngee ci systématisation ñan leeral leen ko ba xam. waaw kon loolu mën nañ si dikk jàng si ñaari bëy wajjatu kulli yaasa qurbin min allahi xillan wa hibban wa sawqin ila allahi wajjatu kulli yaasa qurbin min allahi xillan wa hibban wa sawqin ila allahi kon lii mooy kenoy riim bi bu fekkee na nga koo bëgg a tënk xam ne kuy doog a jàng wala ku ko bëgg a xam njàng original bi kenoy riim bi mooy lii bismillah kon liñ am jërëjëf kuréel Hizbut Tarqiyyah ci am solo lu nga xam ne indi ngeen ko wane njàngeen yi ak daaj yi ak ni ngeen ci sonne ngir dëppale ko ak njàngale mag ñi te di ngeen fi keno te di ngeen fi ay gis naa ñu def ay junju ci biir njàng mi bëggoon laaj Yuusu ba xam ndax keno yu njàng yooyu mu wax ak it bu ñuy jàng yëkkati loxo yooyu ñu yëkkati def ay junju ndax loolu tam dafa am lu mu ci signifié ndax lu mu ci signifié ci biir njàng mi ak it ndax yéen ñëpp da ngeen di dajoo bu ngeen dajee waxandoo mu def musaawara diisoo ba xam ne mbir mi nii ne wala kenn koy jiite kenn ko yor ak it njàngum kenn mi ngeen di jël comme léeg-léeg nga jël njàng moo xam ne kenn diite ko jàng noppi léegi ngeen jàng ko yéen par groupe loolu yëpp nu ngeen di fexe ba loolu ngeen réussir ko. waaw jërëjëf sëñ Ahmadou Touré loolu defe naa dikkoon naa ci sax sànq ba tudd comité pédagogique mooy maanaam école la ñoom dañ ci sonn ngir fexe ba baat yëpp doon benn baat loolu tamit li muy firi dafa yaatu xam nga njàng mi ginnaaw lépp ay leer la ak i xéewal yoo xamante ne day bàyyi ko ci suñu borom Sëriñ Tuubaa faggu ko mu jëm ci dongo yi ni ñuy jàngee suñ góorgóorloo ba teg ko ci yoon rek lépp dina leen fekk si li ma ciy joxee misaal ngir dëggal kàddu yi nga wax ak sëñ Fallou njàngum xasida ni lislaam waxee ne rek inna salaat rek tanha anil fahshaay wal munkar kii julli su jullee ni mu war a jullee dina ko fàggul mu tege ci yoon ba nga xam ne lu bon moom da koy sori njàngum xasida itam su fekkente ne teg nañ ko fi nga ko war a teg da ngay xëy bis gis jikko yu rafet yi dikk si ci yow li ma ci jox misaal balaa ñu yaakaar ne way la rek day sóobu goo xam ne tasawuf gi sëñ Fallou doon wax dafa nekk ci biir sëñ Mayib Gueye
bokk na ci kuréel bi nga xam ne mooy kuréel waa kër sëñ Massamba nekkoon koo xam ne tarbiya na sëñ Daam Abdourahmane Lo ngir wane ne rek koo ci jëloon ci waa kër sëñ Massamba ku jaru la woon ku nangoo liggéey la doon ku jàmbaare lay doon jikko yooyu yëpp lan moo leen ko fàggul mooy sàmmoonteeg jàng mi ni mu war a mel sëñ Daam Abdourahmane mës naa am gaal goo xam ne diis na diisaay boo xam ne nit mën koo yenu foofu dañ la koy yen ba mu bëggee kan moo ko mën a yóbbul sëñ Mourou Moustapha ca ndaam ca Daaru Xuddoos fekk na moom ma nga ca ndaam boobu sëñ May moo ko ne mën naa ko yóbbu suñ ma ko yenee nga xam ne ba mu ko yenoo yóbbu ko bëri yéemu woon nañ ca waaye ba mu ko indilee sëñ Mourou Moustapha ginnaaw bu mu ko sante it wax na ko ne ko May de démb maa ngi déglu Jazbul Xulóob bi nga doon jàng ca maa ngi koy teewlu fii ci Daaru Xuddoos xam nga kon liggéey bu jotee mu liggéey jàng xasida bu jotee mu jàng xasida te ko gis xam ne kii yarub sëñ Tuubaa moo ne ci moom kon loolu tamit day boo xam ne damay bañ ñu bàyyi ko ginnaaw leneen li ci des it mooy ginnaaw dañ koy maaseendoo tënk ko kon foofu mu am ay mandarga yu wane ne ni ko sëñ Abdoulaye Diop waxee lii riim la kon dañ koy wàccee lii xajji la xajji moom mooy li nga xam ne moo topp ci riim di yëkkati waaye yëkkati bu njëkk boobu am na beneen yëkkati boo xam ne nag ñenn ñi samp lañ koy wax waaye mooy yëkkati nga xam ne ñetteelu tolluwaay la yooyu yëpp ni mu amee ci njàng foofu ki nga xam ne moom mooy dëbbe dafay doon koo xam ne jëmmi baatam dina tolloo noo xamante ne bu dëbbee njàng mi ron bi dina baax ba loolu tamit lu am solo la waaye d'accord dama bëggoon dikkaat tuuti ci li nga doon wax ne thème yi nga xam ne dina ñëw ci kanam ndax thème yi ñëwaguñ ci li tax ma ni xaside yi day defar suñu jikko thème yi wax nga ko mën nga jël benn thème boo xam ne buñ ci tolloo ne masalan tey ji siira la ñuy dellu ne xaswatu badrin bëgg ci waxtaanaat wala nga ne tey ji siira la ñuy dellu du ñu bëgg waxtaanaat ci yonent yi di nga gis sëñ Tuubaa ni mu ñu ci waxee ci ñoom yoo xam ne jikko yoo xam ne suñ ko fàttalikoo ni ñu war a mel dinañu gën a doon ay murit ndax doonu murit mooy koo xamante ne bu ñu la yóbbulee yonent yàlla Daawuda mu bëgg laa far wan bu ñu la yóbbulee yonent yàlla Insa mu ne kii de nuru naa ña ma àndaloon bu ñu la yóbbulee yonent yàlla Moussa mu ne kii de gaynde la kon murit mooy koo xamante ne mboolem mbaax yi nga xam ne moom la yàlla suñu borom wàcce woon te tax lépp mu tënk ko ci alquran saxaaba yi yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam yar leen ci loolu képp ku takkoo xaside yi jikko yooyu war naa feeñ. jërëjëf sëñ Youssou ci intervention bu am solo boobu waaye ma fàttali itam mbokk yi ne leen waxoon naa leen ci njëlbeenu jotaay bi ne leen ñoo ngi yéen ñoo ànd émission bi incha allah ci bu ngeen jaaree ci 88 628 52 52 bu fekkente ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew mën nañoo def plus 221 33 841 00 57 waaye nag tey du ngeen ñu mën a jot jotaay yi di ñëw moom incha allah dañuy ubbi antenne yi ngeen mën ñoo jot tey nag ku bëgg a bàyyi message mën na ko bàyyi ci serveur vocal bi moo tax sëñ Abdoulaye Niang mi nga xam itam dañoo wax ci jotaay bi tey ngàntatee mu ñëw waaye fii la waroon a toog moom it bàyyi na benn message ci serveur vocal bi kon bu fekkente ne ni suñu mbokk yi pare nañ ngir ñu tegal ñu ko ñu déglu sëñ Abdoulaye Niang mi nga xam ne mi ngi si yoon doon jëm si jotaay bi waaye ngànt tax waaye teewul dugg na bàyyi benn message ñu bokk déglu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki topp di seetaan ak déglu jotaay bii di Xasaayidul Kiram ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di am mbégte loolu it ci ànd ak yéen ci jotaay bi di jotaay boo xam ne wax dëgg yàlla ñëw na ci waxtoom ndax jotaay la boo xam ne lépp lu ñu soxla ci xasida yi suñu borom mën na ko ca def jotaay la boo xam ne ñëwaana ñuy wax ci xasida te li jotaay bi làmbu nga fekk ko ci beneen jotaay ndax dana làmbu njàng dana làmbu daaje dana làmbu ay jàngat ci biir xasida yi surtout nag science yi mooy xam-xam yi nga xam dafa aju ci wàllu bind wàllu littérature wàllu xam-xamu ëdëb xam-xamu bindeen wax dëgg yàlla jotaay la boo xam ne da képp ku xasida ñor dëgg-dëgg boo ko dee topp lu bari mën nga ko ci amee muy jotaay boo xam ne nag anes naa wax ne mbindum sëriñ bi ci wàllu xasida li sëñ bi bind yëpp bu ñu xoolee ci jamono ji li ci gën a yitteel ci mooy ñi koy yëkkati ak ñi koy daaj
mën nañoo topp jotaay bii ngir xamee ca lañu réere woon ci wàllu yëkkati xasida ak daajeel mën nañ ko topp it ci moytu yi nga xam ne sëñ bi bëggu ci biir njàngum xasida yooyu yëpp ay njariñ la yoo xam mën naa juddoo ci biir jotaay bi sëriñ bi nag ci wàllu bind moom day mel ne jotaay bi war nañ ca mën a liggéey bu baax a baax ci feeñal yi sëñ bi di bindee wax naa ne ci baxar yi sëñ bi dana ci way waaye li gën a siiw ci baxar yi muy way ay baxar yi gën a siiw ci yi borom xam-xam yoo xam ne moo gën a siiw Xaadima Jaxate Kala ma ngay wax ne wa ashharul buxoori yaa dasailu tawiluha basituha wal kaamilu nee na baxaru yëpp bi ci gën a siiw ci ñu wayee mooy baxaru tawil baxaru basit baxaru kaamil boo xoolee sëriñ bi ñetti baxaru yi bari na lu mu ci way yoo xam ne nii maanaam ci xasida yoo xam ne nii parce que xasida busra yi ci baxaru basit la mi daa ji ju mel noonu ci baxaru tawil la yaa jumlatan qad sallato bi dalalihim ci baxaru kaamil la kon moom ci baxar yi gën a siiw ci yi nga xam ne moom la mooy arut tëral ni mooy baxar yi ñu wayee ya ci gën a siiw sëñ bi ay mu àllafaatam ci loot mboolem nag ci biir bind danga ci gis ñoo xam ne dañuy togg ay daroor shi'r maanaam loo xam ne nii li la indi ci tax nga di ko def mooy lori way ngantul way moo tax nga def loolu nag boo ko dee xool sëñ bi moom ñaare loolu li ñu ciy toggoo lu bari li lépp di wane ne maanaam bindam boo ko yóbboon xabta ñu nekk ca kaw ci wàllu bind dañuy gis ni kii daal niveau bi mu bindee ak ni muy waxee moom wax dëgg yàlla. jërëjëf sëñ Abdou Lahad jërëjëf ci woote boobu nga woote ak loolu nga wax muy lu am solo loo xam ne jotaay bi làmboo na ko insha allah ci xeeti wane rek importance bi nga xam ne ak dayo bi nga xam ne xasida sëriñ bi am na ko ci képp koo xam ne yaa ngi topp jotaay bi insha allah suñu delloo tam ci kuréel 1 Hizbut Tarqiyyah Dakar sëñ Youssou li nga wax léegi ci ni ñu war a sàmmante ak njàng meeg njàngin mi ak ni muy defaree xol ak nit nga xam ne boo sàmmanteeg moom ci daaj yeeg lépp ni ko sëñ Fallou waxee léegi nga xam ne dem nañ ba léegi xasida yi concurrence bu metti la fi def wala boo ëpp na concurrence sax waaye daf leen dafa dàq dafay concurrence ak beneen phénomène bu xew muy musique xam nga daaj bi ak jàngin wi soo ko neexalee ba mu neex muy ni ko suñu Fallu waxee léegi muy dugg ci xol genre musique lay doon mais gis nañ ne moom day defar xol par rapport ak musique ni mu yàqee xol moom nag day defar xol ba noppi day neex ci kàddu yu neex daaj yu neex ñu gis na loolu am na suñu delloo ci terrain bi dañuy gis ne dëgg-dëgg ku dem ci bërëb yi yeneen dëkk yi da nga gis ne dëkk yu baree bari su guddi musaan jot la nga daan dégg ci xeeti ay po ak caaxaan soo fa demee léegi xasida defar na gone ya defar na ndaw ya ay kuréel ngay dégg ay jàng yu neex ngay dégg sëñ Yuusu ngir dëggal li nga waxoon léegi kon ngeen xam ne loolu lu am solo la ci njàngeen mi toppatoo ko ba mu neex di dugg ci xol di defar nit ba nit ndaw yu gën a bari tey defaru nañ foo daan dégg ay caaxaan organisé tey soo demee léegi loo fay fekk xasida ngay jolli ña ngay bàkk yàlla ña ngay tagg ña ngay xam ña ngay defaru loolu wax dëgg yàlla bu ñu seetloo kon njàngam xasida solo sum am ak li nga xam ne indi na ko ci biir umma islamiya ci biir ndaw ñi ak ci defaru. waaw jërëjëf sawar naa lool ci tontu ci li nga wax ndax xam nga àdduna si yëpp dafa am lu ñu bokk mooy xam-xam dafa am loo xamante ne li ngay wax su wéree rek respecté li ñuy wax sarti xam-xam ñëpp dañ koy nangu réew yëpp maase nañ ci nangu ne développement ndax ñëpp dañu naan développement lañ bëgg benn projet de développement boo xamante ne culture du moom moo ko war a taataan amul bañ nañ ko dañuy wax ne faw yow nga am nga xam sa bopp ba noppi développement door a mën a am Sëñ Tuubaa nag dafa am lu mu defal fàggul waxuma la réew mi rek waaye daf ko fàggul l'islam mooy fi ñu toll nii développement boo xamante ne àdduna ak àllaaxira la boole moom Sëñ Tuubaa moom la indi ndax culture ñun malheureusement réewi Afrique yi dañoo ab boo xamante ne mën naa ko misaal ci rek roy koo xamut woyofal lu diis ak topp doo ko yàqul lay may
ndax tey jii di nga gis gone goo xam ne mi ngi roy koo xam ne bis penc fa muy dëkk fa ko suñu borom xaroo la ko suñu borom xaroo ak fa mu jëm bëggu faa ànd ak moom du dëgg nga gis koo xamante ne tey jii bu njëkk réew mi ay association de jeunes ay fowukaay ay club moo daan am mais léegi ay daayira moo am tur yu sell gone yi soppiku nañu te gis nga sëñ Ahmadou Touré daf li tax may insister ci loolu dafay loo xamante ne réew mi bu ko xamee dafa am sax accompagnement juridique bu mu war a def boo xamante ne mooy tax ñu xam ne nekkate yoon wi ñu doon wër di ko seet sëñ Touba dimbali nañu ci fanxat xoolal tey jii boo demoon Italie wala nga dem États-Unis wala nga dem feneen xanaa xamu ne léegi réew yooyu dinañu tiit ay doxandéem ragaluñu Sénégalais yi la moo tax ragaluñu leen mooy daayira yi nañu dem ba gis ne li ñuy dund ak seen doxalin yàq amu ca loolu daayira yi lu mët a sant yàlla suñu borom la lu mët a delloo njukkal sëñ Touba la lu am solo la. jërëjëf loolu nga wax di xanaa mooy dëppoog li sëñ Touba wax ne sama mbind dafay taxawaayu seexu tarbiya mooy sëriñ bi defar nit defar xolom dina ci ay jikko yu bon xasida yi day taxawaay yooyu loolu leeral na ko. sëñ Abdoulaye Niang wax na léegi ba tudd Bachir te Bachir boobu sëriñ Bolle Mbaye jàng ko léegi yaa xaya dayfin ata bil bisri wal madadi te mu neex a neex lool mooy mustafilun failun mustafilun failun kon foofu rek laay dellu si ci sëñ Fallou da ne woon ci buntu bu am solo ci njariñal xasida sëriñ Touba yi radiyallahu anhu ak lim ñu mën a apporter te sëñ Fallou sëñ Youssou wax ko léegi yaakaar naa ne développement mënul am sans defaru ndax kat tey bu ñu seetloo réew yu mag yi ñuy dox seen développement li muy rii ak li ñuy avancé ci wàllu technologie da ngay gis ne buñ joxee benn pas jëm ci kanam jox nañ fukki pas jëm ci ginnaaw ci jikko yu yàqu kon développement bi liñ ko jënd jëru ko daanaka kon xasida nag yi taxawaay loo xam day defar kon ñu wéy ci xasida leer yi ci nekk ak lim mën a nekk ci defar nit ak defar ab julit ba rapport bi nga xam ne moom la war a am digganteem ak boroomam digganteem ak yi nga xam ne moom la yàlla tegal ab julit moo war ci jàpp noonu ko xasida di ko dimbalee nga xam ne da koy dimbalee day bu ko fonkee day fonk alquran day fonk hadis day fonk sunna day fonk lépp loolu kon ay njëriñ la yoo xam ne xasida ëmb na ko nga dellu si rek ci leer yi nga xam ne xasida sëriñ bi ëmb na ko ak ay njëriñ. maa ngi sant bu baax ñuy jot a jël kàddu yëpp rawatina sëñ Youssouf moom ay kàddoom xam naa ne nañ ko jagleel benn bis insha allahu taala kàddu yu am leer la moom ci boppam rek ay kàddoom kàddu yu am yu leer la te xam nga ci gàttal rek dañuy résumé wala dañuy tënk xam nga faazat xilaamil yawma bil xayrayni inshaa man yakfiiniyat dayrayni dafa am benn bi sëriñ bi laaj faazat xilaami lu mu ci jublu am ñoo naan faazat texe na xilaami al yawma samay xalima al yawma tey bil xayrayni ci wu àddina ak alaxira sëriñ bi ne leen loolu ko jublu ko ci li mu ci jublu mooy faa gi mooy furqaan mbootum alxuraan alif gi mooy mbootum injil mooy mbootum tawret razayn gi mooy mbootum zabur kon nga bàyyi xel ne kon xasida yi Sëriñ Tuubaa yi da ëmb secret yu jóge ci alxuraan ëmb secret yu jóge ci injil ëmb secret yu jóge ci tawret ëmb secret yu jóge ci zabur boole ko dogi gaa yu baax yi fi nekkoon yëpp ñu jiitu woon Sëriñ Tuubaa ba yàlla gërëm seeni dog mu jël dog yooya ndax moom du sànk jëfi kenn te it ku ne yéene na lu baax mu jël loolee dugal ko ci biir xasida yi ba noppi nag indi ay jagleel boppam jagleel boppam yooyu nag dafa bare ba man jàpp naa ne xëju ci junni émission sax waaye danaa ci indi ay tuuti rek yoo xam ne mënees na ko ci misaal gis nga bushra lana xat ataana al juudu wal karamu lamma stahallat alayna lasxurul xurumu dañoo wax ne ruuxu gaa yu baax yi nañ leen a dajale ca maluul aala nga xam ne mboolem ñu doon jàng alxuraan ak def lu baax ak doon nit ñu sell daal ku ci génn àddina sa ruux day daal di dem foofee ñoo xam ne fa lañ denc ruux yu sell ya muy aliyin
ñi nga xam ne seeni ruux nag dañ ko takkaloon topp pomeeg yeneen yi ba seen ruux mënta dellu foofu dañ koy daal di dugal ci suuf la suuf muy sijjin wala iyaazu billahi taala dañoo wax ne nag ruuxu yi nga xam ne dañoo nekk foofee ca malul aala ca foofee ñu denc ruux yu set ya maanaam suñ déggee leerug alquran wala leerug xasida wala leerug tudd yàlla xet gi day jollee addina jëm foofa su ko defee xeet yu neex yooyu nag dañ leen a xàmmee ba maanaam bu ci dara jollee maanaam ruux yi dañ ko njëkkante Sëriñ Tuubaa kerab bi mu noppee ci bushra lana xat ataanal juudu wal karamu leer gi daa fettax ba jëmmi maloo alaal kër ju jafa nekkoon ngir bandam te ko xet ga kenn xam ne mu toll nga xam ne tarjumaani ji dong buñ ko leeraloon xasida yi bushra lana maanaam da nga naan taalib yëpp dañuy far rek tëdd noonu di nelaw te loolu yëmu ci sëriñ bi nee na xam nga boo demee àjjana xoorun ayniya ak wildaan yi serviteurs yi xam nga àjjana boo fa demee sëñ boole moom jànkatu xasida du ma ko mën a wax dara waaye yenn mbayeen yi nga xam ne dañoo nekk aljanna fii ci àddina sax boo fi nekkee maanaam yenn barab yi nga xam ne dañ fay jëfandiku day am ay serviteurs yoo xam ne dañuy xay te duñ magee ñaare duñ magee lool duñ dawee ba yàq te duñ melakaan yu diggu dóomu daal la ñu am akub taar boo demee ci resto yu mel nga fa ne yowmal xiyaamati nag jigéen a xooru ay ne ak wildaan yi maanaam dafa am ay son yu ñuy wayantoo ci biir aljanna jigéen ñi dafa am yu ñuy wayantoo ngir bégal seeni borom kër resto yi biir aljanna yi wildaan yooyu serviteurs yooyu daa am lu ñuy wayantoo kere bi Sëriñ Tuubaa noppee ci xasida ak mawaahibu nag maanaam waa aljanna ci boppam xooru ay ne ak wildaan yi dañoo ñaan suñu borom njëkkante loola pour mu bokk ci ñuy wayantoo aljanna nga xam Sëriñ Tuubaa neen bi maa tataganna bi al xuurul ayn wal wildaan nga xam ne bokk na ci yañ fay wayantoo tey ak yeneen yoo xam ne sëriñ bi am na fu ñu wax ne man zanna annaka tuxaaki al bashara wal jinna wal amlaaka lan yubashara xasida la goo xam ne sëriñ Tuubaa nee na loolu sax du xasida ab yaat la xitaa shariya la waaye sëriñ Tuubaa moom xitaa shariya du ko moom bëgguta nuróol ak waa aada démb moom toujours rek nit yàlla lay àndal moo tax ci tasawuf xasida yii nga xam ne maanaam dafa am leer ak ay mbóota ki secret bu matul juróom-ñaari bayit dañu koy tuddee abyaat moom ci ñu tuddee abyaat la bokk xasida maanaam lii mu tudd nga lii mu tënk nag man zanna matul xasida ndax matul juróom-ñaari bayit waaye dafa wax ci biir ne waxul wahab li hazihi al qitaa ash-sha'riyya de dafa wax ne wahab li kulli man i'tana bi hazihi al abyaat may ko loo koy may shafaa'at al mamduhi fiha nga xam ne man zanna annaka tuhaaki al bashara wal jinna wal amlaaka wal bashara faw ëllëg yontu bi ramm la loolu kenn xamul nu mu toll am na foo xam ne dafa wax ci ñaari xasida yoo xam ne abyaat la wala ñaari doog yoo xam ne ay abyaat la ndax motuñ xasida ay bayit la rek nga xam ne allahu la ko tëggee te def na ci lu bari bari abyaat rek lim ci def kenn xamul ni mu toll allahu tënkee ne ci xasida yi maanaam abyaat yu du jeex am na ci foo xam ne dafa ne ilayya qaada allahu ma lam yakuni wala yakunu li siwaaya bikuni am geneen abyaat goo xam ne allah la ko tëggee dafa ne allahu xilli abadan wallahu xibbi wala ilaha illa allah ñaar yi ay seex lañ da leen a defandoo bi mu noppee dafa wax ne kataba allahu tabaraka wa taala أن هاتين القصيدتين حفظتهما حملة العرش واهتز بهما العرش العظيم مع تسبيح جميع الملائكة والله على من نخلق daal di wax ne lii nii ay degré abyaat la yor waaye toll na ci màggaayu xaside yoo xam ne bi ma ci noppee maanaam jëmmi ña nekk aras nga xam ne amalatu aras ñi yenu aras ñoom seen bopp maanaam dañoo sàkku ci moom mokkal xaside maanaam abyaat yi bi ñu ko mokkalee ba noppi dafa mujj maanaam yëkkati gi ñu ko doon yëkkati jaayoo ko aras ga ak sabbali malaayka yi daa mujj lépp dëgg gi tabaarkalla kon nag loolu ku koy jàng fii ci àddina war ngaa amee melakaanu sell amee melakaanu tegginu amee melakaanu ñu jàngee ko ni ñu ko war a jàngee fi ne nii jàpp naa ne war naa am daara xasida daara joo xam dañ fay jàngalee xasida maanaam ni ñu fay jàngalee xasida mooy dañ fay jàng mën a firi xaside gi ngay jàng waaye mën a xam attey baat yi ngay wax waaye mën a def inshaat muy xeetu daaj xam nga inshaat xasida moom mooy li nga xam ne nitu yàlla ki defar na ko ba noppi waaye ki koy jottali mbooloo mi li muy def inshaat la tudd inshaat moom daajoo yi rek nga jaam ay xeete daaj yoo xam ne ci yoonu murit Sëriñ Tuubaa da koo dégg ci malaayka yi ndax am na benn bis rek ñuy daaj ab daaj fekk na sëriñ bi moo ko dégge woon ci maanaam malaul ala la ko déggee doon ko daajantu am ñu ko roy ci kër gi
benn bis ñu yëkkatee ndoo ko rek sëñ bi ne pëll génn daan ana ko fu ngeen dégg loolu ñi ko doon daañ ne ko loolu de ci ku baax a baax lañ déggoon mu di ko wax di ko wayantoo ci biiri keesam ñu di ko coroy mu ne kooku de ci waa ma la ko dégg. est-ce que kon nag yooyu xam nga ne du lu woyof. tabarkalla sëñ Fallou ñu sant yàlla bu baax ci xéwal gi yàlla defal ci tabarkalla ci li nga wax ci li na ci xasida ci barke ak leer ci mbindam sëñ Touba moo tax itam war nañuy góorgóorlu bu baax ñun ndaw yi murid yi wala ndaw yi lislaam bépp xasida yi nga xam ne sëriñ bi def na ko